أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم kon tey lu ñuy jàng mooy deret ji nga xamante ni moom la jigéen di gis ñu koy wax mbërëk raygal googu naka la ko borom sena bi di jàppee ñaata fan lay jigéen di am mu dagg loolu lay jàngale wan nisaa u jigéen mubtalaatun kuy door a gis mbërëk wa mu'tadatun ak ku baaxoo gis mbërëk wala xaamilu ak aji hëmbu ji wa aksaru haydin lu gën a bari ci deretu haydu lil mubtadaatin ñeel ko door a gis haydu 15 ak juróom ak fukk la yawman ci fan jigéen ji nga xamante ni moo ngi door a gis deretam ji de na jàpp ne fukki fan ak juróom lay diire ndax loolu moo gën a bari ci deretu haydu lu muy diire walil mu'tadati ñeel na ku baaxoo gis deret nag aadatuha haadaam ki nga xamante ni moom mag la yàgg naa gis deret bu gisee deret rek day xool lan mooy aadaam bu daggee rek mu dem sangu ji fa in tamaada bu wéyee biha ak moom addam mu deret ja saadat na dolli salaasata ayyaamin ñetti fan bu fekkee nag moom aadaam ñetti fan la tey dafa gis deret ji dem ñetti fan daggut kon day dolli yeneen ñetti fan maalam tu jaawis fekk jiggiwut 15 juróom ak fukk yawman ci fan waaye nag dolleem yooyu ñu koy wax muy dolli par ñett bis bu demee ba mat fukk ak juróom dootul dolli day xam ne deret ji fukki fan ak juróom du koy romb mu jàppee ne loolu deretu feebar la mu sangu di julli walil xaamili ñeel na aji hëmbu ji baada salaasati ashurin gannaaw bu mu amee ñetti weer dana gis deret joo xam ne dana diire ci moom 15 juróom ak fukk yawman ci fan jigéen bu ëmbee ba am 3 mois dana gis deret joo xam ne day diire ci moom fukki fan ak juróom wa nahuha ak lu niru fukki fan ak juróom mën na nekk 15 jours wala mu nekk 20 jours wa baada sittati ashurin gannaaw bu mu amee juróom benn weer dana gis deret joo xam ne dana mu diire ci moom 20 ñaar fukki fan wa nahuha ak lu ko niru bu ëmbee nag ba am 6 mois mën naa gis deret joo xamante ni day diire ci moom ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan ak juróom fa in qataa bu daggee addam mu deret ja lafaqat na tappe ayyaamuhu ay fanam hatta tukammila ba mu mat aadatuha aadam bu fekkee nag dafa maanaam deret ji day daggaan maanaam nee nañ la fukki fan fanweeri fan bu amee juróom benn weer deret ji day am ñaar fukki fan waaye deret ji nag day feeñ tey jëlu suba feeñaat kon fan yi nga xamante ni lay deret ji di feeñ moom lay boole di ko boole ba kerek muy mat lim bi nga xamante ni moom la ko borom sene bi jox wala yaxillu du dagan lil haidi ñeel aji xaydu mooy deret joo xamante ni jigéen dana koy gis ci kanamam te dana fekk mu maanaam tollut ci am nekkut ko am doom waaye tamit tollu na ci am doom deret jooju la ñu tudde xaydu wala yaxillu du dagan lil haidi ñeel aji xaydu solaatun julli wala zawmun du caagin koor wala tawaafun du caagin muy wër kaaba ga wala massu mushafin daganun muy laal kaameleb alquran wala duqulu masjidin daganun muy tabbi jàkk wa alayha war na ko nag qadaa'u zawmi fay koor duna solaati walis julli jigéen gi nga xam ne dafa yore deretu aydu nag dañu koy tere julli dañu koy tere woor dañu koy tere mu wër kaaba ga dañu koy tere mu laal kaameleb alquran dañu koy tere tamit mu dugg jàkk kër bu demee ba dara ji dagg ba mu sangu mu fay koor gi nga xamante ni da ko fekkoon ci deret waaye nag julli yi moom waxtu yi nga xamante ni dagg na ci waxtum rek lay fay wa qiraatuha jàngam jaisatun aji dagan la ne nee nañ la daganul muy téye kaameleb alquran waaye nag jàngam dagan na bu amee lu mokkal mën koo jàng dagan na bu fekkee am na jus uta mooy xaaj ci kaamel bi mën koo jàngee loolu itam dagan na wala yaxillu du dagan li sawjiha ñeel jëkkëram farjuha kanamam jigéen gu yore deret daganut borom këram di bànneexu ci kanamam wala ma du caagin li nga xam ne bayna surratiha nekk na fa jumbaxam wa rukbatayha ak ñaari bati homam hatta taxtasila ndara dafa sangu daganut muy bànneexu ci lu ko daggee ci jumbaxam ak ba ci bati homam lu mooy ne deret ji dafa dagg
ba mu sangu am laab. kon loolu mooy xaydu jàngal nañ la lu muy diire si nit te mooy 15 jours moo gën a bëri mën na koo mat mën na koo bañ a mat waaye du ko de romb nag. jàngal nañ la ki yara aydu lu ñu ko tere te mooy julle koor ak wër kaaba ga laal kaamel ak dugg jàkk ndax lii ku laab moo koy def te ku amee deret laabut. bu fekkee nag loolu yëpp dañ na dagan na mu fay koor yi waaye nag julli yi dañ ko koy jéggal. ko amee deret tamit dañuy tere borom këram di bànneexu si moom li ko déggee si jumbaxam ba si bati xoomam. kon loolu mooy lu mu bëggoon a leeral si buntu boobu. li muy jàngale mooy nifaas deret la jooju jigéen ju am doom deret jooju mooy topp si doom ji moom it moom lay jàngale atteem. mu ne wan nifaasu deretu nifaas te mooy deretu njureel kal xaydu mu ngi mel ni deretu xaydu fii manehi sa tereem. lépp lu ñu wax ne deretu xaydu dañu ko koy tere ku yore deretu nifaas tamit dañu ko koy tere. wa aksaruhu lu gën see bëri nag sittuna yawman juróom benn fukki fan la. deretu nifaas nag li si gën a bëri ñaari weer lay diire si jigéen. fa isan xataa bu daggee addamu deret ja xablaha njëkk ñaari weer yooyu walaw fi yawmil wiladati donte si bis bu mu am doom la ixtasalat na sangu wa wallat tamu julli. bu fekkee ne dafa am doom tay deret ji dagg tay danga xam ne deret ji jeex na mu dem sangu ji dem julli ji. fa isa awadaha bu dikkaatee deret ji wala fa isa awadaha bu dikkaatee addamu deret ji fa in kaane bu nekkee baynahuma diggante dagg gi ak dellu sigi 15 da juróom ak fukk yawman sifan fa akasara wala lu gën a bëri kaana nekk asaani deretu ñaareel ja xaydan di xaydu. wa illa bu fekkee matut fukki fan ak juróom dammu na mu boole ilal awali jëmee ko si deretu njëkk ja wa kaana ta mu nekk min tamaami nifaasi jëm ba si matak deretu nifaas. dafa la wax ne la deretu nifaas te mooy jigéen bu amee doom deret jooju muy gis moo ngi diire si moom fukki fan maanaam ñaari weer. léegi nag bu fekkee deret ji dafa dagg mu toog lu mat fukki fan ak juróom mu gisaat beneen deret day jàpp ne deret jooju xaydu la mu jàppee ko xaydu. bu fekkee ne deret ji dafa dagg mu toog ñaari fan ñetti fan deret ji ñëwaat day jàpp ne deret ji daggutoon waaye dafa arrêté woon mu jàppee ko nifaas ba mu mat ñaari weer mu door a sangu door a julli. kon bundi tay bi dañu koy yemale foofu ba beneen yoon incha allah.